ku aw sasam matagul gaawal nga mottuli ko ndigal litam ku ci jot koo gis nga jot li ko ku denc ab radu ak furset na génne ji ko koo xam ne dencoo ko woonit jot na dem jëndi ko ku denc ay xotti saaku jël ko taqale ko ku denc ay tame soo dee ñëw yetaalenu ko ku xam ku am serekaan ak mbànd ak bërigo ak baas yu ànd ki tip gaawal nga abbi ko mboolem lu dib jumtukaay kaay leenu dem wuti ko ku nekk daaw kala aaloon dem fa feddli ko woo nañ ci kuy soppe Sëñ Saaliw yëgal nanu ko góor ak jigéen képp daal koo xam ne ñëw tawu ko ku dem bitim réew tere ñëw waaye yéene na ko su teewalee haddiyaam day mel ne teewe na ko ku am otoog gaasuwaal ak xaalisit wari ko te dal di nuy woone diw sàngam demal jëli ko ku yor kafeek suukar ak meewit te bëkku ko defal ci tooli sëriñ bi yow dawal andi ko ku yor kafeek suukar ak meewit te bëkku la ko defal ci tooli sëriñ bi yow dawal andi ko sëriñ bi woote na nan jóg maase dem wuyu ko